képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di ñaan nag ngeen woy di continuer di abonné ci sunu chaîne bi di Touba Xassida TV. tey ñu fas yéene leen indil xutba bu am solo di Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké mu xutba bu am solo lool jëme ko ci jàkka am solo gi nga xam ne si ne am na ko solo ak fonk li nga xam ne si ne nit doomu aadama war nañ koo fonk lii di jàkka ak jumaa ku manoon de saa su ne waxtu wu ne ngay dem di jullee bi jàkka ja lu am solo la ci ab jullit kon fonk jàkka baax na trop kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ne si ni moo di Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké ci xutba bu am solo bi jëmale ko ci jàkka mbokk yi ñan ànd déglu ci Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké di la ñaan nag nga abonné day partagé leen di xaar ci commentaire incha allah kon ñu ànd doo déglu Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké. mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla noonu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp ak a fàttali ak képp ku nangu ku ko dénk ak ku ko fàttali sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah sunu ko yuy yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci ayat suñu borom bu muy wax ne am na ci ay néeg ci kaw suuf yoo xam ne yàlla bañut ku fa tudd aw tërëm wala sax mu di ko yëkkati ci kaw di ko jëri ñëpp yi dégg bañut foofa daan ne ay néeg la yoo xam ne boo fa demee da nga fa fekk aw gaay jaay ak jënd soxlaalu leen dem ak dikk soxlaalu leen ba xañ leen ñuy dox jëm ci néeg yooyee amul lu dox ci lu mën a dox seen digg lu mën a dox seen diggante ak dem ci néeg yooyee yal nañu ci yàlla boole. nee na suñ demee ci néeg yi da nga leen fee fekk ñuy julli di sëlmal di jàng alquran di def ay adkaar buñ fa jógee liggéey ba mën a am luñ génne asaka loolu lépp nag dañ koy def di ko waajale bis boo xam ne bii rëdd ak jàq ak tiit ñëppay daje waaye ñoom ñi dañ naan jàkk foofee mu wóor leen ne kii ñu ko siqal ku ko siq ak moom doo sooy mukk fii bu yoote adina allah ba mu àgg néegi yàlla néeg yooyu muy wax nag mooy jàkka yi suñu borom wax na ci alquran ne moo ko moom mooy ay néegam ci kaw suuf bokk yi nag néeg bu fekkee ci kër la nekk kër daa am luy tax mu tudd kër waaye néega it la tax ku fa dugg naaw borom nee ba mooy loxoom jote la ca du jóg bu dee néegi suñu borom yii nag di jàkka yi suñu borom wax na ku bëgg a bokk ca nañuy taxawoo kër ga néeg ya ba ku fa dugg naw ko moom mooy mu da ca dem di ca julli ji di dox ak dem ak dikk di julli ak sëlmal di ñibbit dem ak dikk waaye ndax julli ak sëlmal ci jàkka rek lañ koy mane déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon moom ak ñi ko jiitu woon di ay yonent ku ci nekk dañoo sàkk barab boo xam ne bu waree jaamu yàlla fa lay dem waaye moom mii nag yërmande du ko yàlla yónni ci aw xeetam tax na fu waxtu jote nit rek mën na faa jullee waaye fa gën nag mooy ma dem ca jàkk moomu nag am na ñoo xam ne seen xol yi danañ ca lapp duñ julli mukk te demuñ ca jàkka ja ñooñu nag nañ xam ne réccu du leen ca fekk mukk ndax kat yàlla nee na yonent bi nee na yàlla day puukare woo jaamam yooyu yi nga xam ne saa su nekk seen xol yi mi ngi ne lapp rek ci dem ci jàkk naan malaayika yu xool leen sama jaam ñii ñoom de seen
yëngutu bépp mi ngi aju saa bu farata jeexee ca jàkka ja julli sëlmal jeex julli farata ñi ngi waajaat geneen farata waat dal ne ku bëgg a seet ba teg sa bët ci ku teg tànkam dëgg ci taq wala xoolal koñ bi ka ci gën a taxaw jàkka ja kooku mënees na koo joxoñ ci loolu te bu ñu ko joxoñee moom lay doon dal ne ñi taxaw jàkka yi malaaka yi dañ leen di wéttilikoo waaye dañ leen di nemmiku saa su nekk ñu dem seen kër di leen seet waaye gis leen ak mu bañ leen a gis bu ñu wéree dee daañu leen seet si te bokk yi ku wéree di seet ga ko gën a amal solo mooy yàlla na nga wér te ñun bari nañuy wéree di lool wéree di xol yàlla yépp saafaraw dal na ñooñu it yitte ju ñu am saa bu ñu naan yàlla rek yàlla malaayika yi dañuy ànd ak moom ñaan le ko yàlla te ñaanu malaayika yàlla du ko delloo mukk ndax xamul lan lu dul yàlla daan ne kenn ci yéen ku mën a doon su fekkee saa bu jullee ma ngay toog ca jàkka ja yàgg fa lool fekk liggéey na ba wàcc ku ne ko te ñoo dem kër ga mooy damay nekk waxtu sàngam bi loolu nag mi gën a bare ci diggante timis ak gee nee na malaayika yi la ñuy saxoo ak moom mu dégg ko wala mu bañ koo dégg te loola dana ko amal njëriñ bis lool ña ngay wax fu ñu toll allahuma ixfir lahu allahuma arhamhu allahuma tub la alayhi yàlla nga jéggal diw mi yàlla na nga ko yërëm yàlla na nga ko jéggal ay rëcc-rëccam daan ne ku toog ci jàkka ji te julliwul sax te fekk bëgg jàkkaa tax daanaka dañ koy fay payug ku ñëw di julli ci jàkka bu ñu fayee kay ba noppi dañ ko cay jox moom itam mbaquus daan na nag koo xam ne daa xëy bés julli ci jàkka ji suba julli ci waxtu yi ci bëccëg bi yépp julli ci waxtu yi nga xam ne mooy ji duggante guddi gi nee na saa bu ko defee bis bi lépp ci jàkka yàlla waajalal na ko wàcc waaye boo xam ne bii moom daal moo koy am wala ku defut ni moom doo ko am ca biir àjjana waaye bokk yi ana ki nga xam nag daa dëkk saa su nekk ca jàkka ja moom waxtu yépp fa la koy jullee ji ak fu mu ko mën a fekk loolu nag daf cee génn jàkka yi diw ñoom yi jàkka la wax rek jàkka moom bu fekkee yàlla moomatu ko jërëtul jéem a jullee la benn borom xam-xam bu mag bu yoroon daara di jàngale alxuraan ak xam-xam nekk mufti daanaka daa julli ci jàkka ba sëlmal am ko dab ne ko xanaa kii diw mu ne ko aha dab bi mu ne ko ndeke yow da nga julli ci jàkka sàngam mu ne ko déedéet mu ne ko fi ngay jullee fu mu mooy damaa defoon jàkka yàlla la de waaye su ma xamoon ne jàkka yi diw la du ma fi jullee moo yey yi ñuy wax ni jàkka yàlla yee tax ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne ki toog ci biir jàkka daa mel ne kuy xunóot te xunóot ku ne xam ne ci julli lay nekk yàlla nu yàlla dimbali ba def suñuy xol ba faw ci jàkka nag bokk yi suñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim na juróom-yaar yoo xam ne waxuñu julli ci jàkka ja rek lii ki julli ci jàkka ja moo koy am waaye ana ko tabax jàkka kon lu muy am nee na juróom-yaar a ngi nii yoo xam ne saa bu fi nit ki bàyyi ko bu fekkee maase na def yépp yooyee jëf jëm ko jëfoon te yàlla tax ab yoolam da ko fay fekk jóge na fi du ko tax a dakk ba ca jiitu mooy jàng ba am xam-xam di ko jàngale kookee kum jàngal ñooñee ñuñ jàngal ñu di ko jëfe sa wàll da ciy génn walla boog ci ay jamono mu fexe ba aw nit amuñu ndox mu fexe bañ am ndox li ko ëpp jullit di doyee naana ca gën a tuuti daanaka loola it ku ca naan walla mu jàpp ca julli walla mu fóot ci ay yére ba mën a julli ji walla ñu defar ca jàkka ja walla fa nit ña jaar di julli ji lépp yàlla da koy wañ di ko ci génneel wàllam walla mu gasu teen tudd naa ndox léegi walla boog mu jëmbat garab goo xam ne léeg-léeg mu meññi ay doom ay nit for ca lekk ak tabax jàkka
wala boog mu bàyyi fi doom yoo xam ne dañ naan dañuy ñaanal yàlla, dañuy jàkkaarloog yàlla saa su nekk suba ngoon naan yàlla na nga yërëm suñu waajur wa. bokk yi nag loolu la ma ca bëgg a junj tuuti mooy tabax jàkka. néegub yàlla la de moo ko wax ci alxuraan muy lu wér, waaye nag nit ñi ñoo koy taxawal wuutu ko ci niñ ko wuute woon ci kaw suuf si na mu ko waxe woon inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. néeg yooyee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggee na lu rëy a rëy ci ku fi tax fexe ba tabax fi jàkk. am gu mu am solo tax na sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina jóge Makka ci ndigalu suñu borom lam jëkk a sonne ba am ko fa mooy jàkk, mooy dajale nit ñi, ku am doole ku néew doole, ku am ak ku amut, ku ñàkk ak ku bari la lool. ca ay jamono ku am ku moom boppam ak ku moomut boppam ñépp fay dajandoo mbagg ak mbagg, tànk ak tànk ñoo fay yem, ndax lan yàlla lañ wuy si ab wooteem. jàkk la fa jëkk wut dóore wut fi muy dëkk. sëñ bu mag bi biñ koy defaral Mbakke Bari ku fekkee moo nettali daa ñëw ñu wan ko kër gi, fii mooy kees gi, fii mooy faa ba mu mel na mu war a mel ca seen kàttan ci jawee jamono. mu ne waaw ana jàkka ja, fekk mi ngi taxaw ci penc. ñu ne ko ndigal de lañ ci doon nekk. mu ne dindi leen kër gi lépp ba defar jàkka ba noppi, dindi leen kër gi lépp tas leen ko ba mu ne tasar, ngeen defar fi jàkka ba noppi néegub yàlla door a jéem a defar fu nit di tub. kon jàkk foofu la toll woon sëriñ bi, tasu na ci ak këram lépp buñ defar boobu ay fan mu ne nañ ko dindi ba defar jàkk ba noppi. loolu nag dañ ciy potoxlu ñaan mbokk yépp ñu ñaanal ku baax koo xam ne jamono du ko fàtte. ndax ku tabax jumaa tabax jàkk ba yàgg mu ne jumaa aw turam noppi naa fay, ndax néew na lool fu ñu tabax jumaa mu gent bañ toj jàkka ja ba nit ñi tuxu tojaale jàkka ji déedéet. muy Alaaji Baara Mbàkke moo wax ne moom way juróom ñe ne ko maa ngi lay seet si ba xam noo tooge. ba mu ñëwee mu taxaw fi barab geesu demagut ci kër ga de, roy tànki sëriñ bi ne feere jàkka jekk na fi. ñu daal di koy rëdd fa saasa julli fa, mu julli fa yor yor, jullee fa tusbaar, jullee fa takkusaan, jullee fa timis, jullee fa gee, jullee wat fa suba doro dellu fa mu jóge woon. moom nag moom Alaaji Baara mu wax ne bisu keroog la tàmbalee dajale lu ci nekk bu koy denc day xam fa mu jóge ba mu mati at yooyu mu ko dajale yëpp at mu ci nekk ba mu waree bu ca waree génne asaka da ci génne asaka. ba mu toll nangam mu woo ab tabaxkat ne ko fii laa bëgg jàkk coo xam ne dañ cay waajal ëllëg jumaa, bul ko xomp. kooko ne ko nangam moo koy def, mu wàññi ko teg ci loxoom. bokk yi jamono yooyu mu koy dajale da tax ñu di ko tudd ñaata ñoo fa dajale alal joo xam ne waxuma waxee asaka waaye ci leneen lañ ko def mu naax saay. moo tax lu ñu mel mat di fàttali lool ba yàlla dogal ñu ubbiku ba mu jóge fi, yàlla na ko yàlla yaram. waaye ñi fi bàyyi it am na ku ci tudd si Moustapha mook ñi ko bokkal ñépp ne fii moom wërta tollootu nii léegi daa war a yaatu, moo war a ñu def ko nii ñu ko def. loolu it lu mat di fàttali la, ndax sëñ bu mag bi bind na ci Masaalikul Jinaan ne njistal sax bu fekkee ki koy def moom su ko defee dana am ñeneen ñu ko roy fas ca pas-pas bu wér day baax, sakkantuma koo xam ne da doon def te yàlla rek tax. moom daal nee na li ko tàmbalee at yooyee lu ji année 60 yi bi muy tàmbali la tàmbalee dajale lu ci nekk mu seet ba xam fa mu jógee lu lew mu teg nee ba mu mat nisaab at mu jot mu génne asaka, ba mu matul lim mu ne kooku lu koy defar mu wax ko mu teg ko ci loxoom. moo waral liggéey bi mel nii mu mel. lu yéeme itam xew ci ndax néew na
barab bu ñu demee mu mel ni mel te kenn déggut ñu ne indi leen ñu def ci fii la toll faa la toll ba sëñ Moustapha mi bi am ñu ko waxee ne ndax doo woote yëgle ko ñëpp dikk ñu gisandoo ko ku ci nekk lam kenn def mu xam nu mu toll mu ne jëru ko bu fekkee yàlla taxoon jërut ko yàlla na ko yàlla fay moo njaboot gi yépp loolu nag waxuñu ko ngir mujaamala wax ju rafet dong wala diwante bër déedéet fam tàmbalee laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin axaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin la ca topp ca yàlla nuñ ci yàlla musal kon boog nañu ko dolli ay ñaan yàlla na ko yàlla dolli yërmande yàlla na ko yàlla teeroog yërmandeem yàlla na yàlla sëmbatal yéeneem ci kawam te njaboot gi it mën a àggale ay yéeneem te ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk jot ci lam sa war a jot ci wàllam yàlla noonu yàlla dafa dëgg ak topp te musul seytaane nekk pakkam te gën a fonk jàkka yi ak jumaa yi bu baax a baax a baax a baax a baax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot